waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. man lii la ñuy gis li jaaxal ñëpp ci li ci communication ci xeet macha allah li dafa màggat mais ki ñu dajal di mbër bu bëri coow comme moom mais li fexe na maîtriser ko lan la.
kon war na suñu mais sax est-ce que bu ñu ko jëm daal waaw loolu ndax dana yomb li ndax daa am liggéey. wax naa ko loolu wax mu ne passé na mais li jaaxal ñëpp mooy aada ni mu tàngoor bi mu am xadar bi nga maîtriser ko. dama ne la signature bi passé na ko waa maa ngi lu ne sama kanam. voilà lu nekk ginnaaw après xam nga. li nekk sa kanam lan la. voilà muy combat bi maa ngi entraîné maa ngi waajal. wan ñibbi. waaw mais ay waxu signature yooyu passé na ko waaw te wan ñibbi la wax naa la ko. waaw anglais buy compter fan lay commencé wan ñibbi. waaw wan ñibbi. waa tey li nga xam ne tey jii dal na ci Marème Naar tey nga xam ne muy ndog-ndog tey te Marème Naar ku ne xam da lay bégee def sa soppe lan nga koy wax li nga koy ñaanal parce que actuellement mandat de dépôt am na te xam naa bi nga ko yëgee sa xol na xale ndax yéen woo kenn lu bon bi nga ko yëgee lan la def ci yow. waaw bu bëggee tamit mooy maanaam triste rek si man waaw parce que tey jii waaw mooy li ma la wax rek du loo xam ne tamit gënal nañu wala tamit loo xam ne tamit gars nit ñi yéene nañ ko ko waaw di ko ñaanal tamit yàlla taxaw ko bu baax defal ko jàmm waaw ak tamit ku si mel ni suñu mbokku mbër yi bébé Talfa Ada Fass Junior di leen ñaanal tamit yàlla taxaw leen bu baax doo ak lu làmb tamit ne leen taxaw jàpp leen bu baax quoi ay xel lañ tamit ay avenir lañ te amuñu lu dul làmb quoi waaw di ñaan laan Marème Naar tamit yàlla buñ ko taxaw waaye ñu nekk ci jël bi ñëpp waaw def leen ne si open presse bi loolu tam faaw ñu ñëw ci oto bi da ngay champion bu am cër ci làmb boo fi ñëwee tey foo ñu laaj am na ku ma dee dem sa diggante Awa Baldé ay lëkkaloo lan la. soo diggante kan Awa Baldé. kan mooy Awa Baldé. Ama Baldé ci li ndox def ko waaw. waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek parce que ñun moom mbër amul lu ay mbokk mbërëm quoi te lépp lu dal ci benn mbër jàppale ñëpp la dal waaw di ñaanal ñëpp jàmm waaw di ñaanal tagge tamit suñu